Monsieur le ministre de la décentralisation, ci wote bi ñu wote ñuy waxtaan ci mbass mi nga xamne dafa gëna tar ñu wuy ci ko wuy ci président de la république ci wote momit fait de li len suñu taxaway nañ ko défé won wayé taxaway bo xam dafa wara yok ndax mbir mi dafa yok. Nous avons yéné gungé état du Sénégal gungé monsieur le ministre ci xex bi nga xamné réew mi yépp ñu ngi ci xex bobu nak dañ ko tek ci ñaari fann ben fann bi moy mbirum sensibilisation sensibilisation bu jëm ci population yépp waye sensibilisation bu jaar ci média yépp mo xam radio la moy radio communautaire di radio yu magi mo xam télévision la mo xam réseaux sociaux yi di WhatsApp di Twitter ñu ngi ñaan képp kuy maire képp kuy président de conseil départemental nga lal plan sensibilisation bo xam bayiwul ben média ci média yoy ñuy wax waye tam bayiwul ben cible ci ñi nga xam na ay borom kaddu lañu mo xam élément yi la mo xam délégué de quartier yi wala badjanu gox yi wala président d'ASC yi wala képp koo xam ne acteur nga wala leader ci sunu gox yi nañu jaar ci yow waxtaan ak yow ngir nga participer ci xeex bi ndax mbir bi foofu la toll. Beneen fànn wi mooy fexe ci sunu budget ñu jël ci lu takku ci atum 2021 priorité numéro 1 nekk santé waaye ci santé bi wàllu xeexum Covid nekk li jiitu su ko defee dinañ mën a jàppale ñi nekk ci terrain bi muy hôpitaux yi ak district sanitaire yi ci naka la ñuy amee jumtukaay yi nga xam moom la ñuy feje waaye dinañ mën a jàppale tamit askan wi ci lépp loo xam ne ay masque la wala ay gel wala saabu yi ñuy jëfandikoo ndax tey kat xam-xam fi mu toll mooy feebar bi xëy na métti na tar na waaye ku respecté li ñuy wax distanciation respecté mesure barrière yi yàlla mën na la cee musal. Kon nag ci wàllu koom-koom dinañ ci dugal incha allah alal bu takku ñuy woo maire yi rek mobilisation bi ñu amoon nañu gën a taxaw nekk ci wetu état bi wane sunu engagement wane tamit sunu taxawaay ci wetu population yi.